man événement bu ma jëm nii baa xam nga ne jinne yi laay wax ñu dem dugg ci nit ñi pour ñuy xalankoog yooyu da ngaa dem xalanko yooyu dara la doo ak neen de waaw parce que damaa gis keroog jàngi Cheikh Abdou nugum yi bi nga nee bëreet suñ daam téeméeri bët ak nangam ñëpp fixé la lu ëpp ay junni taalibey jinne laa yor jinne day dugg nit ci tànk bi lay jaar dugg bu duggee day yëngal nit ki mooy waral ñu songo ma di fecc ak yooyu jinne yi yan tur la ñuy am yan façon tur dafa xaw a yaatu nag waaye man dama leen di tuubal looloo tax tudde leen am na ci yoo xam ne ay Abdul Xaadar am na ci yoo xam ne ay Abdul Xaadar am na ci yoo xam ne Muhammad nag moo ci gën a bëri bu dee jigéen ñee Ummu Kalsoom moo ci gën a bëri moom it déggoo Soxna Jaar ak Soxna Jaar am na Soxna Jaar am na Soxna May yow suñ daam nag am na soxna baay man dama leen di tuubal man lu baax rek ma yëkkati waaye ñoom dañoo defe ne ku yore jinne rek nekkoo nit ku kii déedéet turu yàlla bu bënnee mooy ànd ak lu ne léegi jinne yi nag dañuy ñëw am na ci yoo xam ne gëmuñu woon dara waaye dañuy xam ne sëñ daam mi nitu yàlla la ñu ñëw jébbalu sëñ daam sans seeni tur teg leen ci yoon sëñ daam baa xam am na jinne yoo xamante ni ci man lañ jébbalu te ñoo ma gën a man alxuraan te seen nga man ni may def alxuraan rahmaani rahim arrahman xalama alquran xalaqa insan amalahu bay shamsu xamaru bi xusbani wa najm sajaru yusdani wa samaa rafaha wa wasaa misama la tatxaw ساني قيموا وأصنابي ولا تحشروا مثل ما هو وزاها القرآن ده ياكم في فكهة ونحل شاة كمان وعص فبأي ربكما تكسبان خلق الإنسان كفى قريب خلق الجنة من مارج من نار فبأي آلاء ربكما رب مشرقين رب مغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان baynahuma barsaqun looy wax ni sëñ daam am na ci jinne yoo xam laay bu ma toogee ak ñoom ci alxuraan man damay tiit sax yow gën xasida ngay ëppalay durus Mafatihul Bichri nag da nga amul leer Mafatihul Bichri nag dafa nekk xasida goo xam ne dafa gaaw ci eggale nit ci yàlla moom it moo tax su ma masaan di fatu di téye kurus nii dama koy durus lu bëree moom xasida la goo xam ne dafa gaaw waaw bu dee nag ñi nga xam ne kaaraange rek ka leen tax a jóg ak wàllu wërsëg bu nu mënee di yëngatu ci sindeedi suba gi baax na ci lool ñoom it waaw sindeedi baax na lool ci wàllu kaaraange ak ci wàllu wërsëg xam nga maanaam dañ naan sëriñ daama gars yi ñooyam loolu rek laa bëgg mu denc ci boppi sénégalais yi waaw ndax sëñ daam daa def loo xam ne ay moroomam defuñu xam bii nga fi wane sax kenn mus fee toog wax ko waaw ak di leeral ñu ci bëri tamit dañuy daw yenn plateau yi te sëñ daam plateau yëpp la dem ku ko laaj mu tontu loolu xam-xam la te bëri na ñoo xam ne dañuy lëkkaloo tey ji bu ma bëggoon leen li damay lëkkaloo man ak yow rek te dara du ci am sëriñ daam nag daa wéeri ji plateau bu ne ma jaar fa li ay moroomam ragal yëpp mu def ko kon war ngeen a xam ne sëñ daam nag am na nu mu toogee nag sëñ daam tubarkal kon réew mi nañ nangu sëñ daam sek nangu nañ sax waaye nañ gën a nangu xam ni pom bokkut ak new sëñ daam doo moroomum kenn sëriñ si tamit daa bokkut cafin wax nga dëgg cin bokkut cafin man ku ñaan lu si man dama lay booleeg jinne dama lay jël ci ji moom bu tàggat jinne boole ak moom mooy waral ngay am yenn alal yi gaaw loolu mooy waral ngay dem ci plateau yenn saa yi fay caméra yi fay lamp yi waa léeg-léeg day am ñoo xam ne dañuy bëgg seen émission xëy na mu bëri biir ay wii wala yooyu ñu ne sëñ daam waxal jinne yi ñëw yàq ak yooyu léeg-léeg ma xaw a tàng jinne yi tàmbalee dugg si bu ko dee lamp yi day tàmbalee kii loolu moo tax waaye yooyu sax burwe yi day xaw a bëri ba mu jege kilifa gi ma jokku dama boo mënee wàññi burwe bi baax na ci loolu xam nga sëñ daam tey jii bu ne dana liggéey bayre sëñ daam na xanaa kii ëpp ko bayre fu mu gaaree dana bëgg a jàll te du jàll loolu moom defe naa bu dul bayre xaw ma yow kese yaa fi wax ñu challenge ko sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum
sëñ Moustapha Sy wala maître El Hadj Diouf wala sëñ Modou Kara. wala sëñ Modou Kara. seetal loolu. kon sëriñ daam bu ne moom day ñaan ci bayre loolu moom sénégalais moom nangu nañ ko bu wér. Kouthia ku ko tax a génn Kouthia. defe naa Kouthia sax bokk na ci ñi ma challenge. ndeysaan jël sama vidéo challenge. yooyu yëpp nag li ko waral moo di sëriñ daam lañ dem ba xam ne kii ku ko toppandoowut doo ami bii. dëgg la. lii képp la moo tax man baal naa ñëpp jéggal ñëpp. jégal nga ñëpp. léegi ñenn ñi nga xam ne mënuñu ko am nag. dañ naan kii comédien la nu mu doone comédien. xanaa kon Kouthia kum toppandoo comédien nga. sëñ daam dañoo dégg fan yële. Kouthia toppandoo ay kilifa yu mag. topp fopp na ko ne ñooñu comédien. sëñ Mbaye Sy Mansour sax Kouthia da ko topp. dama ne laa ne xanaa kon ñam toppandoo comédien la. waaye sëñ bi nañ bàyyi ñaan. boo mënut da ngay bàyyi rek ki man def. bu la wóoree na yoroo yéen bàyyi rek pouvoir yi pour comédien yu mag yi génn toppandoo la. boo ko mënut da ngay wax rek ñu ko mën ñu dimbali la rek. xam nga sëñ daam yow sa vidéo yi nga xam ne moo njëkk a génn mooy bi nga xamante ne bi tabarkàlla waa ji daf la laajoon képp koo xam ne daf la saaga woon ay jamono nga ni mujj na génn àddina mbaa loolu sa jinne yi la wala sun borom jéggal na la loolu. yàgg na tuuti jinne yoo xamante ni ñoom it boo masaan attaqué sëñ daam baa nga tàngal si ditam rek doo fi fanaan. waaw léegi ji catégorie jinne yooyu moom damaa mujj bàyyi leen waaw ndax ñoom moom dañoo soxor te man taalibe laa loolu moo tax daa am jinne yoo xam ne dañuy gëm sëñ daam ba nga xam ne mooy li ma la waxoon léegi moo war a ma wàññi soxna yi tamit dañuy gëm sëñ daam ba nga xam ne boo woowee sëñ daam téléphone attaqué sëñ daam ñoom dañuy mer ñoom boo dee oto nga yor dañuy képpi sa oto bu dee sa kër dañuy ñëw taal ko saar yooyu tax ma wàññi yeen façon jinne yu iñaan yi nga xam ne tey jii bu la sëñ Modou Lo mi saaga woon. parce que sëriñ booba damaa daggal ay saaga dama attaqué dama daggale saaga. loolu moo tax. kon keneen ku saaga loolu mën na ko defee. keneen ku ma attaqué tamit ku repp tamit bu la neexee nga attaqué ma. ku repp nag laa wax. ku wóor na nag bëgg ngaa dund. ñu seq jàmm rek. leer na wala leerut. sëriñ daam bi ci jiitu daa set. boo setee asana loo wax day dugg ci xolu nit ñi. moo tax sëriñ. bu mu mën di doon loo jàng. del fexeel de set fexeel de set yombul nag waaye góorgóorlu fexee set boobu mooy bi ci jiitu beneen bi ci toppaan nag sëriñ daam daar ay secret yoo xam ne ci alxuraan da koy fara di nafar guddi gi léegi secret yooyu bu koy nafar ci guddi gi bu xëyee nit ñëpp moom la ñu waxtaane mag ak ndaw waa diaspora ak ma nga bu ko dee sëriñ daam la ni dagg teewlu ci sëñ daam xam nga loolu yombul ku sañoon tey jii loo wax nit ñi toppandoo la ku sañoon tey jii nit ñi di jël say vidéo di partage ku sañoon am ko boo fi gis nag mooy wax bu sañoon am loolu waaye sëriñ daam la yàlla jaglee la loolu sëriñ daam la yàlla jox sirru boobu sëriñ daam moo fi nekk fii ma ne sëñ daam lu tax man dama xewi de déet dimbalee la loolu yow moom man dama xewi de waaw loolu moo tax du ma xewi mukk kuy xaar nii ma xewi man ngaa wutiloo def ñi jógandoo woon ak yow dafa bari waaye bi nga nee bëreet sa ndigg man damay rëq sa ndigg sëñ daam doo nitu man bu ma wóoree ne da ngay jéem a kii yéen tey damay rëq sa ndigg nga abal ma na le ma jàll man noonu laa mel damaa xaw a tàng ay mbir sëñ daam sekk borom jinne yi fonk gi sëñ tubaa sax foo ko natt wees na fa sëñ daam yàlla dafa dogal ni tubaarkàlla damaa gis ñi nga xamante ni ñoo jóge ci yow ñëpp doon lijjanti ay këyit ak yooyu fu ñu demee fa ñuy ñaane visa dañuy toog fu ñu toog ñu tudd seen tur ni kaay leen jël day sotti lu waral loolu léeg-léeg baatin laay jëfandikoo loolu da ngay toog fii nga toog ci àll léeg-léeg baatin laay jëfandikoo xam nga baatin daa yëmul ak dara te man damaa xaw a bëri baatin nag waat naa ci alxuraan man damaa xaw a bëri baatin yow mi bëri baatin laa koy jëfandikoo xam nga ne sida da lay woon ne sëriñ bu ne da koy faj xam nga ne loola donc neen lay wax ni sida lu ci ëpp baatin lay doon xam nga gars yi yow boo def émission addina bi yëpp ay ñëw séance yi gisoo salon bi ñu duggee ci kër gi xale yëpp fixé la naa nga sëñ Modou Lo nee na daa bëgg nga profil ko baatin nga wan ko baatin xam naa xaju fi waaw baatin nag li tax ñu naan baatin bi ci jiitu mooy nit ki day am fu mu egg ca yàlla day doon jaamukatub yàlla ba am fu mu egg ca yàlla jox ko sañ-sañ yi muy def waaw bu ko nee ku ko tooñ bu ko neexee mu ne doo fi fanaan du fi fanaan ku mbëgg mu am alal mu ne kii seral na saab xol yàlla may ko alal day daal di am alal kon yow mi tey ku la noonu bu la neexee mu jóge fi léegi da nga may abal déggoo mën a wax la léegi ne la sëriñ bu jéem a kii yanteeg man dama lay fay baa ma wax samay jinne ñu sadd la nga waxu toj peen ca kàcc réew mi bala